Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki ñi téwlu di lu baye xel ci seen seen xamlé SNTV ñu leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jamm di ko sax ci té dañu def taxaw seenlu ci benn fan bo xamantene war nañ ci waxtaan waye li ci jitu dina ñew ak yeen ci actualité yi nga xamantene ñu ngi ci li jitu moy xew xew wi nga xamantene le 27 ak le 29 nu mu jégué ña nga xamantene le 27 di tombé danaka wèr wi yépp dañ ci waron sargal sunu mag rew bi surtout sunu mag bi di Seydil El Hadj Malick mi nga xamantene yalla dogal na bayna waram ci diiné ji waye mu am ñu tan ci le 29 pour ñom dañ ci def seeni yëngëm lool nak mbokk yi su ngeen xolé fi Sénégal toll fi adina wi toll ak contexte bi ñu nekk danaka bu fekkone ay patriote lañu ay ñu bëgg seen réew lañu duñu sax yëngal benn yëngëm ndax du leen amal ñari waye luy lor réew mi ndax réew mi bu toll fo xamantene adina yépp ngi bax bu ngeen sété ci guerre Ukraine ak Russie ngeen xol Afrique numu tollu tay ci seeni jafé jafé numu tollu tay ci seeni xéxo numu tollu tay ci coup d'état yu bari Sénégal yi tollu ci bëreub bo xamantene waxtu bo xamantene suñu premier baril pétrole wara genn ci ak yeen manana ci fin d'année bi ñu jëf nga xamantene fepp fu mu feñ rek mën na andak ay jafé jafé mën na andak ay fitina muy pétrole waye wala recherche yi nga xamantene ñu koy wax ci addu ñu gis nak ay courel bari té loolu ma ci yé askan wi di leen wax né du lu wéx lu né rek néw waye dara mën na wéx ngay ray sa bop ci loolu té fék poson li ñu gis tay mu tassaru ci addu nak poson mu reey xol leen ñi nga xamantene dayo nañ ñepp dañu am lan tégg yoon ni ci ëpp ñen ñi ñu ngi leen di jiñ ci walu ngor jigeen ñen ñi ñu ngi leen di jiñ ci walu am ay doom ci mbedd mi té duñ ko reconnaître ñen ñi ñu ngi leen di jiñ ci la nga xamantene muy ak ciacc ñen ñi sax xam ngeen leen ñu ngi nekkoon bitim rew di saaga sunu njitu rew ba yalla def ñu dello ci leen fi ñu def ko muy conseil ci mel muy lu doy wax ñen ñi ay rek nit la ha ñen gis ño xamantene rey na nit ñu jiser leen ba acte leen ba tej leen at yi nga xamantene tej nañ leen ñu do wone way ñu delu ci wat bëgg nek ay donneur de leçon bokk yi legui ci bir ñooñu mu am ñaari leader ño xamantene bi election 2019 jeexé Sénégal dañu dajé né ñaar ñi lañ tan le président Macky Sall ak président Idrissa Seck ño and joxé yo loxo and né dañu fasiyéné and faté sen bop faté sen lepp ngir Sénégal légui nak ñi bëgg yaax and ñi bañ sen réew liñu tan moy di len fatali né musoon ngeen xulo musoon ngeen waxante li musoon ngeen defante li waye lool ñom faté nañ lool ndax fas nañu yéne joxé est joxante loxo ngir li Sénégal est ñaar ñu xulo won xéx xol waxante won sax ay wax est ce ñom waru ñoo jubo ah tay war nañu jubo est ce bon bëggé jubo ndax seen jubo Bakar lay doon dédit lan moy doon Bakar moy taxaw bëgg fumister seen digënté bëgg jaxassé seen digënté liñu wax nga jël ko xëpp ci suuf bëgg indi sa waxu bop nga tek ko fa té ñooñu bi élection amé sénégalais yi dañu né diiw lam tan gannaaw diiw lañ ci té moy ki am 50% comme ni ko joxé annoncé ki am nuñ tudati moy 20% moy lo xamanténé nak li jara bay xel la parce que président Idrissa Seck bi élection yi da am dañu né élection 2012
4% wala 5% la mon billion 1% lay am wala do am dara yalla dogal mu dem election te bu fek torna lu yag waxu la kenn way bu mu demé election yalla jox ko mu am 20% 20% yi nak lan lay jangalé moy ko sénégalais yang koy bayyi xel donc mu am ñu nek tamit ci and gi ba légui ma leen di ñaax muy ñi bok ci parti réew mi ak ñi bok ci mouvement présidentiel yépp moy sumbando and nek ben mo leen di may dal parce que élection locale yi passé ñi nga xamantene tay japp nañ né diw dafa perte diw dafa perte té ñu wax leen ci lu leer que né président Idrissa Thiès nekul won candidat participé wul won turam nekul won ci liste dafa bayyi won xalé yi ñu demal seen bop ñu nat seen bop way gis ngeen la yalla def ci biir mouvement présidentiel c'est am cheikh Abdoulaye Dieye taxawal mouvement bopam ña fa nek ay mouvement yu bari ba ñoom ñu luñu waron am ci ndam ñu set do ko kenn ku ci ne waye lolo tax waye wi raw fofa ci la mu rawé té lolo nak ñoom ñoko xañ seen bop élection législative bi ñu jëm nak ñu wara sumbando and nek bel ñi liggéey seen bokk yi élection yi bu féké né wotel nañu opposition moy paré nañ pour tassaré seen rek li tax moy opposition bu jëlé assemblée su boba premier ministre do am gouvernement do am ndax premier ministre gouvernement yépp daf leen di neex mu am bu leen neexul do am loi bu ñu bëgg voté ngir liggéeyal réew mi ñoom dinañu fexé galankor loi ba président yi yalla yoon dinako may fek nañ bloquer man na tass assemblée nationale légui nak bu tassone assemblée nationale yi fitna moy jiddu wat ndax ñoom mën nañ révolté wu jidd indi wat problème bu ngeen gisé tay maire yi ñu gagné rek ñu koy xéxé état bi diko xéxé seen bop diko xéxé seen bop kañ la ñuy yéew ba nga xamantene xam nga bu doon nguur genn régime rek bu jité won di def lu ko neex mais régime bi tay dafa am ay alliés yo xamantene réew mi mo leen wor moy mouvement présidentiel bu ngeen sété lepp lu dengo ñu koy redresser lo xamantene njumté la won ndax état nak njumté mënu ci nak ñu ngi redresser wat lepp tek ko ci yoon bu ngeen sété président de la république li xew Ukraine kéro gis ngeen dem na ba fofu di joytul Afrique li nga xamantene mom moy revendication gisek Poutine joxante mom loxo nga xamantene Poutine bu doon waxtaan ak chef d'état du mot 12 mètres moy dox sen digënté mom état yu mag yi wa digënté mak président Macky Sall danaka ben mètre sa dox sen digënté ñu tok waxtaan mu nangul ko lam ko nangul ba ñu ngi ubbi ci ben côté bo xamantene li di bëlé bi warna dugg Afrique loolu nak pour Afrique la pour ñin ñi mëna baax xel xolal non yi buñ ko déggé ñi japp né non yi réew mi la dañu né dafa dem fofu ngir yelwa nak ngir sara ko ngir lén mbokk yi mo yorolo sa bop sa dundu lepp kon yow réew ak réew dañu wara collaborer di liggéey di jëriñanté parce que loolu moy état kenn mënu dem ak sa bop bu len top way ñak jamm bu len déggu seen wax yi lepp lu ngeen ci dégg té top ko ëlëk réccu lay gon ci yeen ñun ñi di ay ndonga daal buñ ci wax li tax ñu ci wax moy xamné wulu su ngaram ak ko mu ñu and parce que bu ngeen sété ñom lepp lu ñu wax ak lepp lu ñu jëf fitna lay doon ñom ci seen bop sax bëggante wu même bu élection yi liste yi bi mu taxawé ñom kilifa yi dañu jël seen bop def ko ci liste nationale ñom ñepp ñu groupo ci au lieu que déccé jëm ci seen yi Ousmane Sonko dem ci Ziguinchor, so Habib Sy dem ci Linguère, kenen dem fenen, kenen Khalifa dem fenen, kenen dem fenen. Mais ñom ñepp dañu groupo ci liste nationale bi ngir lan? Ngir bëgg ñom ñepp ñu doon ay député yu jitu. Parce que liste proportionnelle bi fofu lañu bootu. Way xalaatu ñu seen gox yi ñu ne. Xolal lool. Est-ce que ñi yaangi ci xalaat bu baax? Bëgg doon député rek ñen yi dañu am amlanté ak yoon, bëgg am fuñu laxo ngir ëlëk yoon bu leen mëna top bu ñuy gëm ne naan ñun poste député intéressé wu nangam intéressé wu té loolu sax saga la mais poste député intéressé wu la té ya ngay boxante ngir doon député loolu tax ñu bëgg taaré wu wala ñuy woté ay manifestation ci 20
gis ngeen manifestation bi passé ray nañ ci ñent bakkan wala ñent tay ñu ngi bëgg continuer waat diko defaat ci réew bañ leen bëgg leen seen réew andaleen ak ñi jité seen réew ngir ñu defaat Sénégal di leen sant di leen gërëm tek leen fa seen baram inshallah di leen delu ci waat bu baax indi waat ak yeen ci yeneen yi njàngat wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.